son bi ma ci gën a neex mooy bi neex ñëpp rek son bi nga xamante ne nii mu nga wëy naan déranger xam nga àddina yàlla dafa bënd doomu aadama am ñu bëgg am ñu bañ am ñoo xamante ne doo leen def doo leen wax waaye chaque jour yaa ngi leen di déranger loolu nag du soxor jalousie la parce que yàlla moo ko def ci deretu doomu aadama am na ñoo xam ne dañuy d'accord ni lii baax na rafet na neex na waaye intérieurement du ñu nangu seen du dañu bon ci deret la seen deret moo dul nangu moo tax macha allah album bi neex na ba jéggi dayoo te waxu cee kenn koo xamante ne nii mooy ñi nga xamante ne ñoo bëgg a dund album bi du gaaruwaale album bi du xeex album bi du xuloo li ci nekk lépp pour indiwaat doomu aadama yi li xew ci jamono rek la ñu wër parce que nit ñi dañuy def léegi statut ne xaw ma lan maa yërëm samay noonu kenn amul noonu ku ci nekk yow yaay sa noonu bopp waaye moom li ñu koy wax rek mooy na avancer ca kanam pousse mu dem parce que macha allah référence la Sénégal ndax ba mu nekkee ci milieu musique bi ba tey Viviane kenn déggu ko ci benn ñàkk fayda viam lay def ak liggéeyam macha allah kon dañ koy wax rek mention spéciale di ko ñaanal album bi lépp lu mu ci njortoon yàlla na weesu yàlla na gën a kawe njortam ci barki Serigne Saliou mi ñu yaakaar bokk ko man ak moom. d'accord album bi beneen level la tudd. tey bu ko dégloo. yow lii fan la mën a yóbbu Viviane. fi mu ko mën a yóbbu mooy macha allah. parce que ba mu ne beneen level kon xam ngeen ne Viviane day jóge fii nekk ci yeneeni level parce que Viviane ku ci nekk xam ne at mi mu commencé ba 2020 bii ñu nekk chaque jour mi ngi yéeg ci ay level te yoonu média affaire bi escalier la da ngay dem di dem ba yegg terrasse wala nga yegg ba yegg ci kaw a kaw moo tax ñu ngi koy xool ci yeneeni level comme ni mu ko waxee tuddee ko album bi muy beneen level kon Vivi ci yeneeni level. d'accord tout à l'heure nee nga moo sa dérangé moom mooy sa morceau Amina ndax dafay dérangé wala. mais loolu tout à fait parce que ñi bëgg macha allah dama leen di bëggal saa su ne waaye ñi bëggul tamit mën nga leen a déranger waaye damay profité chaque jour bu dee tooñ la maa ngi jéggalu parce que ku sañoon doo def luy déranger waaye xam nga ne sangu ba set xeeñ neex sol lu rafet da ngay déranger ci ñenn ñi waaye maa ngi jéggalu ñu bu baax a baax ñi nga xam ne dama leen di déranger parce que bëgguma déranger kenn parce que ku choisir génn télé bëgg nga ku la xool te ka lay xool bëgg nga koo bëggal moo tax lépp loo xam ne teg nañ ma ko dama koy tegoo ba pare ëlbatikuwaat di leen tuubal di leen jéggalu di leen raamal di ñaan yàlla ma bañ a déranger kenn mais nag mënta ñàkk. waaw li nga gis ci musique sénégalaise surtout mbalax parce que gis nañu la plupart des musiciens yi mais wóol la ñuy doon comme Viviane nu mu demee nii ci beneen niveau dancehall ak folklore moo ci gën a bëri ko mbalax sabar. lépp neex na parce que Sénégal la ñu nekk te ñun dëkk bi ñu nekk dafa bëri ay ni culture yi wuutee noonu la musique bi wuutee moo tax lépp neex na parce que man lépp laay déglu macha allah ku ci nekk nag am nga sa artiste préféré waaye man ñëpp laay déglu parce que son yëpp a neex gisaguma fi nulaar daal nee naa la arène bi sama gars yi ñëpp a mën a bëri. waaw lan nga gisee la plupart musiciens yi ñu ngi woy mbëggeel taxul ba xale jigéen yi nar a songu tey ci côté sëy bi parce que nañ la plupart si ñoom seen sëy bi day gàllankoor. waaw sëy buy gàllankoor nit ñi dañoo muusul te xam ne yàlla ni muy jëlee doom def ko ci biir bàyyi ko fa muy dund ba keroog 9 mois yi du mat mu indi ko noonu lay boolee ay ñaari nit takk seen diggante moom mooy xool kañ la ko war a tekki mu tekki ko loolu affaire yàlla la buñ ci ñëwee rek dañuy bàkkaar wala nga tooñ koo warul tooñ yàlla mooy takk mooy tekki kon loolu beneen affaire la. lan mooy sa dernier mot par rapport ak sortie. sama dernier moom mooy ki nga xam ne moom lañ fi ñëwal tey muy Viviane Chidid nee naa ko macha allah moom nday ji seex la dafa tëddee njaaxaanaay rek dañ koy ñaanal suñ borom album bii mu am ci lu kawe njortam mu nekk kaay fii kaay ñu wax ci album bi bien kii sama siste la xam naa ne moom lu ma ci mën a wax rek mën na cee wax lu ko raw parce que sama mag la njëkk ma ci milieu bi gën maa xam nag ni affaire yi demee kon dama leen di bàyyi rek bëmax leen ko ngeen wax ak moom kontaan naa ci yéen jaajëf ayca yàgg nga maa def yi ayca voilà di wax ni tey dañu ñëw wuy si Viviane pour mu annoncer son album beneen level donc déglu nañ ci pas mal de titres qu'on apprécie bien et puis voilà tey dañu ñëw accompagner ko dégluwaat yeneen yi nga xamante ne dégluwuñu ko et bu ñu paree daal di koy mën a séddoo gaay ci télévision bi ak ci rajo bi mais beneen côté bi aussi Viviane suñu xarit la et puis mu nekk koo xamante ne également ku ñàkk ki ñaan depuis bu mu nekkee ci milieu bi ba léegi voilà mi ngi ciy def yu nice donc animatrice boo naree analyser album Viviane bi par rapport ak album précédent lan nga ciy wax. bon Viviane man am na loo xamante ne du ma bett ci moom parce que elle a démarré avec ça boo koy déglu lu gën a bëri variété moo ci ëpp musique d'ici et d'ailleurs
donc collaboration mi nga xamante ni def na ko ak yeneen artistes yi les Guinéens les rappeurs sénégalais ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak Youssou Ndour donc ça lui a permis aujourd'hui de sortir un album boo xamante ni dañ ciy dégg yeneen sonorité yi tey mooy jaay sa album sur le plan international donc voilà loolu laa ci njëkk remarqué déjà mais du loo xamante ni quand même daf ma bett. donc yaakaar nga ni les jeunes musiciens war nañu am couverture Viviane dem ci yeneen culture pour yóbbu musique mbalax Sénégal fu kawe. mais mbalax rek kese jaayul parce que tey boo ko yóbboo sur le plan international soo demee ci yenn soirée yi wala nga dem ci yenn yoo xamante ni dañuy teg musique et tout ça doo fa dégg gars yi di la tegal mbalax même son Youssou Ndour yi nga xamante ni dañ ko fay teg sax c'est des sons yoo xamante ne ni yeneen musique nga ciy dégg folk acoustique un peu de reggae un peu de rap un peu de tout ce que tu veux tey jii ñoom chance boobu la ñu gis ci yeneen artistes yi africain un peu partout soo demee tey Nigéria soo demee ñi nga xamante ne ñooy les Nigérians les artistes seen ay album ngay gën a dégg sur le plan international ci yenn discothèques yi ci yenn lieux yi donc pourquoi pas suñu artistes yi tey def comme ñoom et déjà mi ngi ñëw booy xool ñu mel ni ay Queen Bees yooy xool ñi nga xamante ni la nouvelle génération ñu ngi changer musique bi di def yeneen sonorité ku ci nekk boo génnee album tantôt di nga def mbalax mais tantôt également dinañ ci dégg yeneen sonorité voilà. waaw ci moment de trouble bi nga xam ne ñu ngi koy dund actuellement lan mooy sa mot par rapport ak staff Viviane. ba écoute am na loo xamante ni à chaque fois dañ koy gis ci dëkk bi mooy tey da ngay ñëw problème am nga dégg ko sur les réseaux sociaux déjà bi ma ko déggee man gëmuma ko woon mais bon après laay dégg nit yi di ko waxtaanee te am na ñoo xamante ni buñ ko xasee tudd da nga naan kon lii kat am na lu ci nekk dëgg donc comme déjà mi ngi ci loxo yoon dañuy bàyyi rek yoon def li nga xamante ne moom mooy liggéeyam mais tamit di wax rek ni metti nañu biñ ko déggee ku ci mel ni man parce que Djidiack dafa nekk koo xamante ne déjà dafa joué lu bari ci sama carrière parce que ci affaire yeneen yoo xamante ne tey sax du sax côté li may wax ci suñu wàllu animation ak yooyu mais ci carrière Viviane parce que tey bu joué ci carrière Viviane rek joué na ci suñu carrière ñun ñëpp di ñu ko jox à temps réel dañu jox les informations sur Viviane di ànd ak ñun ci ay tournées di ñu indil li nga xamante ne mooy lu bees da la koy njëkk a yónnee ci sa téléphone et tout ça donc ñu am ak moom relation yu baax nag mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan nit koo xamante ne vraiment tey jii du man rek maa koy wax Sénégal kenn yéenewu ko donc niñ koy déggee ni mu nekk loo xamante ne lu ñu naqari la yàlla na ci yàlla so wis ndox bu sedd ba mu nekk ba yàlla indiwaat ci njabootam indiwaat ko ci suñu kër yi. la sama tànk yi li ko waral ñaari casquette la. muy sama mag Viviane may première danseuse am mu yóbbu ma partout dans le monde su ma naan fly to fly moo tax ndax moo tax ma xam ni ñuy attaché ceinture ci avion ak lépp macha allah kon yaayu Flip yaayu Zeyna bu wootee lii damay teew keneen ku mel ni man dikk rawatina nag may tëgg le 13 mars Amina Poté woo ma tey ci seetu bi mu tombé kon ñëw naa ci ñaari casquette macha allah. ndax mën nga ñu wax musique sénégalaise fi mu toll actuellement surtout yéen ñi nga xam ne. yaa ngi ciy sóobu daal. waaw macha allah musique sénégalaise mi ngi dox ndax man conseil d'administration bu SODAV maa ngi nuyu sama PCA Ngoné Ndour de passage mi ngi dox ndax ñu ngi ciy liggéey ñu ngi def suñuy conseil ñu ngi xool nan la SODAV di demee kon nag man jàpp naa ne musique bi mi ngi dox ndax ñu ngi def répartition yàggul artistes ñi ngi fayee macha allah. Viviane lu muy gën a def actuellement ci li ñuy gën a seetlu ci musique am mooy musique wóol maanaam musique bi nga xam ne. day viser aduna bi. dëgg la est-ce que ak loolu noonu mbalax yi mën nañ ko espérer mu sori. Viviane dafa polyvalente Viviane internationale la Viviane dafa wayandoog waykat bu mag muy Ali Jaber kooku ku ànd ak moom ci biir Mbour di nga way mbalax di nga way français di nga way américaine Viviane lépp la mën a way elle est polyvalente macha allah. ndax mun nañu xaar Oumou Sow génne album wala woote. grand théâtre comme sa naataangoo ni ñu koy def. incha allah le 13 mars maa ngi woote fële ca Sorano c'est la deuxième fois 2010 demoon naa fa. Viviane incha allah ci samay marraine d'honneur la bokk Marème Faye Sall macha allah sama jéeg yooyu ñoom Lissa Ndoye ñëppay ñëw Ngoy Fall ASC bi yëpp dinañ ñëw mais Viviane marraine d'honneur la te incha allah nee na ma Oumou Sow bu ma ñëwee ñu xam ne sama mag ñëw na ndax bi muy def grand théâtre ku ne xam na ne man la woo ci 3e morceau. maa joué ambiance eggali mu dem solo ji kon Viviane dëgg-dëgg teg na ma place. albumu Viviane bi ban morceau moo la ci gën a neex ak lan moo tax. ban morceau moo ma gën a neex mooy mayonnaise ndax man mayonnaise laa fekke jamonoy Kamintu ak nee na sër bu weex lay sangoo tëdd si booru lal bi ràcc gin yooyu yu baax yooyu. waaw.
waaw dëgg la. le 13 mars. ndeysaan. violence faite aux femmes thème bi c'est ça. violence faite aux femmes thème bi laa génne en même temps ambassadrice la lutte contre le tabagisme kon bu ma boolee ñaari casquette yooyu di ko bëgg a wane ci sama jour spectacle le 13 mars dina am son et lumière dina am spectacle dina am ay ndaanaanu artistes yu ñëw def surprise maa Yacine may sa bigge faramaareen bi am na surprise bu muy waaj te incha allah bis bu ñëwee ñu xam ne sama frère ñëw na incha allah. waaw ci sa mission d'ambassadrice bi lan nga bëgg a def concrètement. sans compter sa spectacle li nga wax. waaw spectacle lan ngay def concrètement pour nit ñi wàññi tabagisme. waaw tabagisme bi dafa am thème boo xam ne dama koy def mais ci théâtre laa koy def en même temps ak sama orchestre ñu àndandoo nga gis ay théâtre kat yu mag def ci benn sketch yee nit ñi xamal leen ne cigarette baaxul parce que amoon naa xarit boo xam ne cigarette moo ko rey poumon yi la yàq. te say poumon moom bu yàqoo yaakaar naa ne dootoo fonctionner kon nag nañu bàyyi cigarette baaxul di bàyyi dóor jigéen ndax barki Dembo Ndiaye am na koo xam ne biñ ko takkee yàggul jëkkëram dóor ko ba rey ko ma toog sama néeg jooy loolu mu métti ma en tant que jigéen ñi dañuy dem sax ba découragé ci sëy ne bëggatuñu sëy parce que dañ leen torturer ma ne leen nag Youssou Ndour am na lu mu woyoon nee na bu dee ki nga njëkk a nopp dafa yàq sa xel ma digal la bul gestu kon nag jigéen yooyu bu ñu gestu bu amee ay góor yuy dóore fii am na góor yoo xam ne barki Dembo Ndiaye Ngoy Fall sëñ Astia Touré da ko jëndal oto 50 millions kon am na ñuy teral jigéen ba tey ma bëgg ci góor yooyu man góor yi teral jigéen kon nag violence faite aux femmes dama bëgg mu stop be careful nañu bàyyi suñu xel ñu def attention ci góor yooyu nga xam ne violence faite aux femmes képp kuy procureur képp kuy avocat képp ku dóorati jigéen wala nga rey jigéen nañ la tëj à vie. en tant que précurseur ci wàllum fecc. waaye chorégraphe xale yi la plupart dañuy roy ci Oumou Sow. dëgg la wala ci sa beneen xarit bi pour ñu bañ a tudd turam. te gis nañu léegi da ngaa songu ci musique bi. waaw te xale itam ñu ngi jàpp musique ñu ngi jël yoonu musique. waaw ndax musique yomb na wala yombut. solo yow ni nga ko jàppee yow. musique bu fekkee am nga ay maîtres yu lay jàngal travailler sa voix ay maître Adolphe ñi ngi fi ñu travailler sa voix di nga musique ndax man xappi bi ma way ak Guigui ba ki démb ku ko dégg. danga naan kii est-ce que Oumou Sow la ndax dañu way dañ ma yóbbu Allemagne travailler sama voix ma way xappi bi boo gisee clip bi danga naan ñii yan nit lañu boo xamul bu baax nekk ñun Sénégal lañ dëkk loolu la yàlla def nit da ngay polyvalente laal ci touche yëpp ku mel ni Viviane doo ànd ak moom di nekk yaafus ci musique bi da ngay taasu sax wala di way sax ci biir musique man Papis Konaté daf ma naan da nga musical lan moo tax nga musical ci say son sax dañuy gis day mel ni da ngay way ma ne leen dama jaar ci Viviane Sow Sabor sama pap nekkoon premier manager Youssou Ndour ñuy répété sama kër maam Youssou Ndour moo tëgg sama ngénte kon man xaalisu musique lañ ma ngénte kon il faut que ma musical loolu mënul ñàkk macha allah. est-ce que mën nañu am avant-goût le 13. avant-goût li ñu mën a am rek mooy Garmi Ndiaye loo wax. baataku ngeen Sénégal ba pare ngeen le 13 gisal moo de ku ko tardé mama la yërëm. baataku ngeen nga ne le 13 mars. dina yëngu dana neex baataku ngeen. wuy sama nday ba pare ngeen xale yi baataku ngeen man Viviane moom daf dina fa teew ba pare ngeen. ne Viviane Chidid yaayu Philippe yaayu Zeyna mooma dalal baax. dëgg la. xoolal baax judduwaale. jiriyanke ku mu daab day métti risque judduwaale. la doxal risque judduwaale la. jiriyanke ku mu daab doo ko xam risque judduwaale la. VIP la. Viviane VIP la. muy sama nday sañ sa teg ko ci temps. nga ne ma way teg ko ci temps. ku mu dem teg ko ci temps. Viviane mooy feeling pa. kon dañu koy tas tasaare ko. xoolal ana faa Vivi. Vivi la. ana faa Vivi. Vivi la. yaa bëgg a Vivi. dëgg la. borom seen TV. dëgg la. ana faa Vivi. dëgg la. xoolal yat ba dal na fa mu daan dal fa rek. fii faj. faa Vivi dal na fa mu daan dal fa rek. fii. Bougane Gueye Dany. nga ne ma. Bougane Gueye Dany. chéri Momy Dany. dëgg la. koo koy original. dëgg la. xoolal jeeg bi ci kaw. Momy Dany Gueye. dëgg la. kookoo bëgg Viviane. dëgg la. Viviane a ngi nii. dëgg la. faa Vivi. yaa bëgg Viviane. xoolal yàlla xam na ko yonent seede na yaa ko bëgg. xoolal Viviane ku bañ a ku nangu yëpp Viviane VIP la. ku ma neex ak ku mu neexul Viviane nangul dara yow. ku bañ a ku nangu yëpp Viviane VIP la. ku bañ a ku nangu yëpp
Sorano xoolal dañ koy tas tasaare ko. dañu koy tas tasaare ko. dañu koy tas tasaare ko. dañu koy tas tasaare ko. xoolal Wally Seck ak Oumou Sow ay caabi lañu. karaj karaj. karaj.